جسبت يا جليل عام جيسس جاورت يا جميل عام جمسس خطاب إلى رب سكور min jeerin sakun. su ngeen gisee jotaay bii xam ni ndigal jóge na ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi ñuy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. waaye tamit ndigal jóge na ci Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne moo toogee jotaay Serigne Abdou Lahad Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. tamit egsi fii ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké bés bi nga xam ne si moom la ñuy waajal muy le 27 juin. ñu ciy màggal ki nga xam ne si moom mooy jàmbaari l'islam ja jàmbaari xaadim rasul ja Cheikh Abdou Lahad Mbacké yokkub jumaa ji Cheikh Abdou Lahad daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad autoroute bi Cheikh Abdou Lahad waaye aynu rahmati Cheikh Abdou Lahad ba noppi jël lépp loo xam ne si lu jag la lu baax ci dëkk bi mu indi fi waaye lépp loo xam ne si safaan la ci dëkk bi mu génne kookoy Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom la ñuy waajal le 27 juin waaye sëtam bu baax bii di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad di ko amal fii ci Touba Aliya di ko fi màggal waaye bés bi nag li ci am mooy da koo jël jagleel ko jàmbaare xaadim rasul Cheikh Ibrahima Diop almashari yu muy jàmbaar joo xam ne si kenn ku nekk xam na ko ci taxawaayam ci yoonu Cheikhul Khadim Serigne Cheikhouna Mbacké jël bés bi tuddee ko muy bés boo xam ne si kon bés bu màgg la. danañu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Djili Jaxate moom mooy wax ci turu mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi waaye danañu jël kàddu gi tamit jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Moustapha Diop moom mooy wax ci turu njabootug Serigne Ibrahima Diop almashari yu waaye tamit danañu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Fallou Sène moom mooy wax ci turu daayira yi ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa gox bi waaye danañu jël kàddu tamit jox ko ki nga xam ne si moom mooy soxna Ndey Tine moom mooy wax ci turu soxna yi waaye moom mooy wax tamit ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa waañ wi waaye ki nga xam ne si moom mooy Serigne Alamine Gaye moom mooy wax ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké su paree danañu jox Serigne Cheikhouna Mbacké mu tëj li nga xam ne si moom mooy jotaay bi kon xam naa ne dañuy jël kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne si moom mooy Serigne Djili Jaxate ñëpp di wax si turu sëñ Cheikhouna mii toog moom sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké sëñ bi nag nee na mi ngi woo njabootu ñi nga xam ne ñoom bokkal maanaam ñëpp mi ngi leen di woo si bisu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii mi ngi woo Serigne Mamour Mbacké moom sëñ Moustapha Fadilou mi ngi koy woo ak njabootu Serigne Fallou gépp mi ngi woo Serigne Djili Mbacké di sët Serigne Aliou Mbacké ak njabootu waa kër sëñ ak njabootam ak waa kër Serigne Aliou Mbacké gépp mi ngi woo Serigne Abdou Latif Mbacké moom sëñ Modou Fati Khari di woo sëñ Abdou Rachah Mbacké di woo sëñ Abdou Rahim Mbacké ak sëñ Abdou Wahab Mbacké ak njabootu sëñ Massamba gépp mi ngi leen di woo mi ngi woote bi si bis bii Serigne Sidi Boussa di sëtu Serigne Mbacké Boussa mi ngi koy woo ak njabootu Serigne Mbacké Boussa gépp mi ngi yëgal bis bi Serigne Moussa Diop di sëtu Cheikh Ibrahima Diop almashari jàmbaari Serigne Touba gi ak njabootu Serigne Ibrahima Diop almashari gépp mi ngi woo Serigne Alamine Gueye di sëtu Serigne Mohamed Lamine Gueye ak njabootu Serigne Mohamed Lamine Gueye gépp mi ngi woo Serigne Moustapha Silla moom Serigne Fallou Silla ak Serigne Abdou Lahad Silla ak njabootu Serigne Gora Sylla gépp mi ngi leen woo mi ngi woo Serigne Djili Jaxate di sët si Serigne Mbaye Jaxate ak njabootu Serigne Mbaye Jaxate gépp mi ngi woo Serigne Abdou Lahad Sarr di sët Serigne Ibrahima Sarr jàmm Serigne Touba ak njabootu Serigne Ibrahima Sarr gépp mi ngi leen di woo mi ngi woo Serigne Abdoulahi Diouf di sët si Serigne Thierno Diouf ak njabootu Serigne Thierno Diouf gépp mi ngi leen di woo Serigne bi nee na mi ngi woo Serigne Moustapha Ndiaye ak Cheikh Ousmane Ndiaye di sët si sëriñ Darou Assane Ndiaye ak njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gépp sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ Maam Thierno Fall di sët sëriñ Baye Fall ak njabootu sëriñ Baye Fall gépp sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ Fadilou Guèye di sët Maam Mbaye Guèye mi ngi koy woo ak njabootu Maam Mbaye gépp mi ngi leen yëgal tamit nag si ñoom ñooñu si njàngum alxuraan lañ si man ak njàngum xasaayit ñu def ko woo sëriñ Fadilou Guèye surtout sëriñ Maam Mbaye Guèye mi ngi koy woo sëriñ bi nee na mi ngi woo sëriñ dëkk ñang di sët sëñ Mor Fadiama ñang ak njaboot sëñ Mor Fadiama ñang gépp sëriñ bi nee na mi ngi woo képp koo xamante ni mi ngi tuddoo baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké islam la noo liggéeyal lu waaye man si alxuraan si njàngu alxuraan ma def ko ak njàngu xasida nee na jërëjëf leen siyaare ñu ngi fii kër sëriñ Cheikhouna ibnu sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad nekk ci wàccaayu màggalu Cheikh Abdou Lahad gi
sëriñ Cheikhouna jël bis bi cërale ko Cheikh Ibrahima Dial Masariyu ñu jëlee ndigal ci ab xalifaam muy sëriñ Cheikh Ibrahima Dial Masariyu mu jaaree ko si jëwrinam sëriñ Cheikh Bayda Diop xalifa sëriñ Ndaka Diop Kalsaan ñu ñëw fii ànd ko sëriñ Moussa Diop Almasariyu di wax ci kàddu kër Siraaj Almasariyu ñun nag ñoo ngi woo ñëpp képp koo xam ne ab san nga ci kër gi moo xam noo ci sotoo wala nga ci ab taalibe moo xam foo ci mën a jokk wala ngay ab soppe ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne sëriñ Cheikhouna da koy defal Cheikh Abdoul Ahad jël lépp cërale ko sunu jàmbaar ja Siraaj Almasariyu ñoo ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp wasalaamullahi taala wa barakaatu. daayira yi ci la ñuy woote ñun ñi nga xamante ne si ñooy soppee sëriñ Cheikhouna ca taxawal daayira bi fii ci koñ bi maanaam woote bi ci ñun la jëkkee daj ñi nga xamante ni si nag ñoo yor mbooleem daayira bu nekk ci koñ bi ndax ku nekk ci ñun jël nga sa kàddu seede ne sëriñ Cheikhouna lebal na la loo ko mënta fay bisam ñëw na muy bisub sëriñ Abdoul Ahad bii kon képp koo xamante ne si yaa ngi dégg suñu kàddu maanaam mooy sab soññee ci liggéey bi muy waa Ndakaaru ak waa Ngaay ak yeneen soppe yi nga xamante ni si ñoo ngi ci réew mi képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu daal xamal ne ñoo ngi lay ci woo bu baax a baax waa Ndakaaru it ñoom gis nañ seen pëseef ak waa Ngaay ñoom ni nga xamante ni si noonu nañuy taxawoo liggéey bi kon bu ko defee ñoo ngi ciy soññ ñëpp kon loolu mooy ndigal li mboolem daayira boo xamante ni si yaa ngi ci koñ bi ak bépp fédération bu nekk ci koñ bi ñëpp waa kër sëñ Cheikhouna la kon nee na moom mu ngi woo ñëpp bu ko defee li mu bëgg mooy ñu commencé ko def ko na nga xamante ne si noonu lañ ko daan defee teel a taxaw liggéey bi yëpp ndax moom bis bu set li muy wax mooy ñëw leen ñu liggéeyal Serigne Touba nee na kenn defalu ko dara képp ku def sa bopp nga defal ca kër gi kër ñëpp la kër gu Serigne Touba la kon mu ngi ciy woo ñëpp kon ñooy woo mboolem daayira bu nekk ci koñ bi ak mboolem daayira boo xamante ni si yaa ngi biir Touba ndax mën nañ ne ñëpp soppee Serigne Cheikhouna la suñu limee rek dinañ juum waaye daayira bu mel ne Miftahul Nasri ak Sahada ak daayira Serigne Ami Lay daayira Serigne Saraf Pen ak daayira Baye Fall yi nga xamante ni si daanaka lu bëree bëri ci kër gi ñoom dañ koy taxaw ak yeneen daayira yi nga xamante ni si ñoo nekk ci koñ bi yëpp ak fépp fu daayira nekk ci biir Touba daal. ñu màggalal maamam di ko def nag toujours ci Touba Alieu gi maa ngi ci woo sama mbokki jigéen ñëpp maa ngi koy woote nag ki turu soxna Maguette Kane ndax moo fi waroon a toog moo tax ma toog fi maa ngi koy woote ci turam maa ngi woo ñëpp nag di ci jiital nag soxna Kondaama Bey Touba Alieu di ci jiital soxna Jama Ñang moom tam ak mbootaayam Touba Alieu maa ngi ciy jiital soxna Maam Jaara Mbay Touba Gede Kaw di ci jiital soxna Ndumbe Ñang Touba Gede moom tam di ci jiital soxna Xadi Mbeng Touba Alieu di ci jiital soxna Faat Ja Touba Gede Kaw gële moom tam maa ngi woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaan nag bu bis baa ñu ñëw ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké màggalam gi màggale ko ni mu ko bëgge ndax sëñ Cheikhouna Mbacké moom ku dem mu dem ku demul mu dem yàlla daa dogal nag mu di ko defal maamam ji dañ ko daan wàlliyaan te dëkk bi tey mu koy def fii ñun ñëpp nañ dagg suñu itte ñëw fii ànd ko ak moom ba màggal gi jeex ndax defuñu leneen lu gën a ñor lool kon naa bi maa ngi lay ñaan nga woo sa mbootaay képp ngeen ñëw ñu ànd ko nañ ko daan ànd barke sëñ Touba. ñu gisee image yi ngeen xam ne bis bi nga xam ne moom la ñu daa baaxoo defal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké te Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sidim si Abdoul Ahad di ko def fii ci Touba Alieu bis boobu moo dellu siwaat yemoo ko le 27 juin 2019 Serigne bi di ci woo mbooleem ñi nga xamante ne ay am di jàmmam lañ da ay xaritam da ay soppeem fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew waaye nag di ci jiital njabootu Serigne Touba gi yëpp li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mbooleem bunti këri Cheikh Serigne Touba yëpp moo xam dañoo ne ci biir Touba ak li ko war yëpp Serigne bi mi ngi ko yëgal ñëpp di ci woo ñëpp fu ab soppeem nekk wala xaritam wala wóllëreem tam seq koog yow mi ngi lay yëgal bis bi di la ci woo di la ko fàttali ndax bis bi amul lu dul moom ndax Serigne Abdoul Ahad moo ko boole ci Serigne Touba te lépp lu muy def rek Serigne Abdoul Ahad moo ci jiitu moo tax mu ci soñ ñëpp mbooleem fu nitam nekk rek mi ngi la ko yëgal bu baax a baax
waaye di ci jiital it mbooleem ñi nga xamante ne dañoo ne ci biir réew mi ak bitim réew moo xam Brésil la moo xam Argentine la moo xam Espagne la moo xam France la moo xam Italie ba Gabon mboolem fu ab soppeeb sëñ Seexuna nekk wala ngay taalibe bi mboolem dayre yi ne foofu yëpp sëriñ baa nga leen ko yëgal di leen ko fàttali di leen soññ bu baax a baax a baax comme nañu ko daan defee di ñaan ñi daje cee ngërëmal sëriñ Touba. naka noonu it mi ngi ko yëgal kilifaam mboolem famille ñi nga xam ne ñoo sant Amar ñuy wax waa Gaddiyel te sëriñ Mourtada Amar mi nga xam ne mooy buntam foofu sëriñ bi mi ngi jël yëgle bi di ko jaarale ci moom mu jot lil ko mboolem mbokkam yooyu nga xam ne ñoo féete foofu yëpp sëriñ baa ngi leen yëgal bis bi. naka noonu sëriñ Omar Baas mi nga xam ne day kenn ci moom di xaritam léppam nga xam ne yàgg naa jëf ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal di ko fàttali di xam ne bis bi bisama ak mboolem ay xaritam ak ay am di jàmmam. naka noonu sëriñ maam Cheikh Gaye moom sëriñ Alamine Gaye ca Ndakaaru di xaritam di léppam sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal bu baax a baax di ko fàttaliwaat. naka noonu sëriñ Amin Mbacke mi ngi koy yëgal ak mboolem waa kër sëriñ Bachirou Mbacke gépp di jaarale yëgle bi ci sëriñ Amin Mbacke moom naka noonu waa famille Mass Ndiaye Pikine ak waa kër Maam Ndiaye sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal baax a baax a baax di ci sàkku seen teewaay comme ni ngeen ko daan nañ ko daan defee. naka noonu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal mboolem xarit yëpp baywut kenn baywut fenn baywut ñenn. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu bépp jullit lii ko mbokki taalibe yi waxee rek noonu rek la demee kenn mënut cee dolli dara xanaa nag di waajal suñu bisu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne ku ni war naa mën a waajal bisam ndax sëñ Touba moo ca waxoon wax ju rëy ja waxoon ni am naa ci moom yaakaar te yaakaar jooju ku ne xam na ne yaakaar ji tasul te it ñu nit ci biir yaakaar jooju rek la ñu bokk kon nag mënuñoo am bis bu ëpp bii mënuñoo am bis bu gën a rëy bis bii kon nag lu nu am danañ ko ca def lu nu waaye joxe dañ la ko ca defal kon nag su ko defeet noo ngi koy soññ bokki taalibe yëpp ku ne lebal na nga ñëw lebal nu ci ku ne fayit dana nga ñëwal fay nu ci bis bii daal la ñu am daal ku nu ko jàppal nu jàpp la ku nu ko xeebalit. su ngeen déggee kaddu yi nga xam ne si moo fi yëkkatiwu ci ñi nga xam ne si ñoom la ñu fi jox kaddu ñuy woote bés bi nga xam ne si mooy le 27 juin di dëppook alxamis di bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag bu ñu ko wootee xam nga ni njàngum alxuraan moo cay jiitu xasida salaatu ala nabi istixfar suñu xëyee ca bés ba moom lañ cay jiital waaye bu ñu demee ba gannaaw tisbaar it danañ def li nga xam ne si moom mooy bernde yi waaye tamit suñu demee ba li nga xam ne si mooy ci ngoon gi bu ñu julleegee ba pare danañu amal li nga xam ne si moom mooy cérémonie bi ñu ngi ciy woo mbokki yëpp di ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp olof yi nag dañuy faral di wax ni waxkat bu tawloo muuma yaakaaram tas na ñu ne lu tax ñu ne ndoona laa tax waaye sëriñ Cheikhouna Mbacké mu sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Balla loolu dalu la ndaxte yoon wa sa maam ja xàlloon yoon wa nga xam ne si la sa waajur wa xàll yoon woowu rek nga fas yéene xeeñtu fas yéene caa daar fas yéene caa jaaral ñi nga xam ne si tamit ñoom ñoo la topp kon Mbacké Balla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp képp koo xam ne si soppeb Cheikh Abdoul Ahad nga ñu ngi la ciy woo képp koo xam ne si soppeb Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad nga ñu ngi la ciy woo ñu ngi koy amale fii ci Touba Aliya le 27 bu ñu xëyee la ñu koy amal ba bët set dañu koy fanaane kon ñu ngi ci woo mbokki julli yëpp mbokki taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah jassabani al akramu ma alsasi wa qaadani karamahu fi massasi